gannaaw sant suñu borom subhanahu wa taala julli ci yonenteem alayhi salaatu wassalaam bokk na ci danger yi tax yàlla tere la yow jullit nga tukki jëm ci réew yu mel noonu ànd ak wan ngam la wan ne ñoom nooneel dañ la ëmbal rëy na rëy doo xam ne soo ko xamoon doo fa xalaata dem ngir dem fa dafa mel ni yow nga ñëw jël ngànnaay jox sa noonu bul xalaat lan la lay def bu ko defee bokk na ci danger yooyu min xatari safari ila biladi al kufr annahu yuaddu min madahiri muwalatihim wa mahabbatihim dafa bokk ci mandargay péetewoo ak ñoom te islam daf laa tere yow julli lépp luy mandargaay péetewoo ak yéeféer islam daf la koo tere li anna mabna hada ad-din al-azim ala at-tabarru'i min al-maghdubi alayhim wad-dallin bal wasaa'ir al-kafarati wal-mushrikin mbokk yi suñu cëslaayu diine bi dafa tabaxu ci kaw daytalu ci mboolem ñi yàlla mere muy yahudi laanatullahi alayhim ak nasaara yi maanaam lépp loo xam ne daf ñuy mën a def tamyiz ak tamayuz mooy daf ñuy teqali ak ñoom ci melokaan ci jikko ci jaamu yàlla ci lépp suñu diine ci kaw loolu la tabaxu kon diine du tabaxu ci kaw loolu nag yow ngay jëf-jëf yoo xam ne day mandargaal bëgg boo leen bëgg wala yéemu boo yéemu ci ñoom wala jeexital bu ñu am ci yow ci seen wàllu àdduna wala seen wàllu mbir yi ñuy taxale loolu lu bon a bon la lu yées a yées la borom bi tabaraka wa taala bu ñuy tànkaafu yàlla ne ci alquran ya ayuha alladina amanu la tattaxidu aduwi wa aduwakum awliya tulquuna ilayhim bilmawaddati wa qad kafaru bima jaakum min alxaq yéen ñu gëm yàlla dalluwaay sama noonu di seen noonu bu leen leen jàppe péete ngeen leen di sopp wala di mandargaal cofeel ci ñoom ci jëfal ci wax ak yu dul loolu bu leen ko def gannaaw ba ñu weddee dëggub yàlla bi di pexe ñu ngi leen di fexe ne guddeeg bëccëg kon tukki jëm ci réewu ñeefee yooyu mandarga la ci mandargaay péetoo ak ñoom ak bëgg leen ak sopp leen te loolu ci daraja bi gën a suufee mooy lu xaraam la lu bon la bu weesoo foofu sax nag mooy nga rafetlu la ñu nekkee ci pas-pas ak diine loolu moom da lay jox seen àtt ñoom mooy daf lay def yéeféer bokk na ci moonte yi tax islam tere ko ba tey mooy ne tukki jëm ci ñoom bokk na ci asbaab ak tashabbuhi bihim السفر إلى تلك البلاد من أسباب التشبه بهم وتقليدهم والتأثر بهم والإشادة بما عليهم من المدنية الزائفة الخادعة maanaam bokk na ci sabab yee tax kafedel te ngànnaayoo ngànnaay islam ne yow ma koy dem foog ñu ne ngànnaayoo ko su ngànnaayoowul ngànnaay yu mel noonu lii la koy jural mooy daf lay di nuru da lay gis nit sax nekk ci réewam nootuñ ko mu yéemu ci ñoom di leen nuru fa kayfa nag bu demee bi seen biir lan mooy xew kon nuru bu nga xam ne ñoom dañ la koy imposer foofu lay gën a taratee foofu lay gën a yéesetee foofu lay gën a bonetee kon loolu sabab la kon tukki jëm ci seen réew loolu sabab la ngir nuru leen ngir jeexital ci la ñu nekkee ci la ñu tuddee al madaniya nga xam ne luy naxe la rek ñoom loolu ñuy tuddee civilisation loolu lu bon a bon la luy naxe la naxe mbaay la dafa mel ni yow mi seen li ñu tuddee ak ñumux maanaam bu naaj bi tàngee ngay daw ci tali bi la ngay seen muy saraat nga defe ne yaani saraat naam nga defe ne ndox la fekk du ndox ñoom it la ñuy wane ne mooy madaniya noonu la mel mooy yow ma fa dem nga jàpp ne ñoom la ñu nekkee macha allah la ñu nekkee ba xatta adduna dañ lay wan dëgg-dëgg zaifa xaajaa kon loolu war nga ci bàyyi xel bu baax a baax ba tax borom bi mu tere ñu nurul leen ci lu rëy lu ndaw yàlla ne wala takunu kalladina utul kitaba min qabl fa taala alayhim al amadu fa qasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun
ñoom yahud yeeg nasaara yi mu leen nurulu ibn kathir mu ne du ci al umur yani asliya wala fi al umur al far'iyya du ci cosaan yi du ci càllawle yi bu leen nurulu ci dara bu leen nurulu ci dara ndax seen dara baaxul la ca baax diine moo ko gën a yelloo jullit ñi ñoo ko sàggane kay ñoo ñu daal di ciy jël as tuut kon yow jullit war nga cee bàyyi xel bu baax a baax ndaxte xam nañ ne comme ni ma ko waxee sànq islam dafa tabaxu ci ñu tekkalikoo ak ñoom ba tax loolooy tax yow bis bu ne yaa ngi ñaan yàlla ñaata yoon ci fatiha yàlla musal la ci sirata alladina sirata almaghdubi alayhim waddallin yow ñi yàlla mere ak ñi réer te mooy yahud yi nasaara yi wa man lafa lafahum ak képp ku leen nurul waaye dem cee seen dëkk yooyu dafay jur tamsu maalimi diin dafay far mandargay diine dafay far yenn sha'air ad-diiniya daf koy far ndaxte yow boo ko demee sañoo fisal inkaarul munkar sañoo ko fisal al amru bil ma'ruf saa yoo ko mënee fisal bu boobaa loolu moo bokk na ci charte yi ne islam ne ki man loolu sa des foofu moom day bokk ci saalih al islam nga mën a tere lu bon doo ko gisee nga mën a digle lu baax mën a maanaam dajj kéefër nga noonoo ak ñoom mu nekk loo fësal lii bu mënee nekk bokk na ci charte yi nga xam ne borom xam-xam yi wax nañ ko nga boole ci ñagu xam-xam bi nga xam ne di nga ko mën a ñagee seeni lënt-lënt ak diine boo xam ne danga mën a muslu ci seeni mbonte ak seeni bëgg-bëgg yooyee bu ko defee lii yépp bokk na ànd ci li tax islaam tere la yow doomu aadama rawatina yow ndaw ngay fëx naan da ngay dem ci réew yu mel noonee réew yoo xam ne yukfaru billahi alanan wa yustahzau bi diini alanan nit ñi dañuy weddi yàlla fësal ko bal sax di diine woo weddi yàlla diine woo lool mënoo ci dara di ko dégg ci penc yi di ko dégg ci liggéeykaay yi di kokkali diine ci lu fës doo ko dégg nodd wala boo ko fa déggee tuuti na lool doo ko gis mandargay diine mu fës wala boo ko fa gisee tuuti na lool ndax yow jullit da nga bàyyi dëkk boo xam ne kenn bundu xataalu la sa wàllu diine mën ngaa dund lu la nekk sa wàllu diine comme ni la ko sa borom digalee amul ku la cay bundu xataal yaa ngi dégg nodd bu dégg bëccëg yaa ngi am mën-mën di fekkee julli juróomi ci jàkka yi di julli jumaa ci jàkka yi amul benn contrainte amul benn jafe-jafe yëpp nga nekk fi nukku ne da ngay dem wuttali réew yooyu ngir lan ngir mataa dunya al qalil ngir benn politu aduna bu tuuti boo xam ne xamoo sax ndax da nga ko fa mën a jële ndax da nga ko fay mën a jële ayyuha shaab yow ndaw bi bàyyi xel bu baax a baax mooy ne diinuka wa aqidatuka xayaatuka wa rasu maalika wa xikmatu wujudik sa diine bokk mooy sa capital bal mooy sa dund bal mooy tax yow nga nekk moo tax nga nekk fa laysa baada dayaa diini min iwad sa diine bu yàqoo amul loo koy remplacer leneen lu yàq mën nañ kaa wutal waaye sa diine bu la rëccee sa pas-pas yàqu say jikko yàqu nga màbbal sa diine la koy remplacer du doon lu ndaw ndax mbiru adduna nag dana la jaral tuxaatiru bi diinik ngay tayle sa diine ndax mbiru adduna jar na ko jaru ko surtout bu fekkee fan koy tayle islam tere na la ko ne la lii mooy tax nga am sañ-sañ dem ci réew yu mel noonu mooy nga am ca aajo te aajo ban fay am fekk yow amuloo ko ci réewu jullit yële wër amoo ko fa maanaam mënoo ko fa am ñu ne la bu boobaa am nga sañ-sañ nga tukki ci réewu yéeféer ya te bu boobaa doo xool réewu yéeféer bu ne déedéet da ngay xool ba ca tane donc ñun ñëpp a yemit
waaye ba ca tane bu ñu waxee ba ca tane mooy boo gisee réew boo xam ne yemuñu ci fesal seen kéeféer waaye ña ngay bundu xataal ba yow nga génn ci sa diine waaye mu am réewu kéeféer boo xam ne donte ñoom ne nga fesal seen kéeféer waaye bundu xataaluñ la nga dem ci réew moomu ndax moo tane lu mu bon bon bundu xataalu jullit ñi. charte boobu kon mooy bi njëkk mooy nga am ci aajo boo xam ne islam may na la ko ci wàllu xam-xam boo fay jëlee amul feneen ci réewu jullit ñi paj boo xam ne amul feneen ci réewu jullit ñi njaaye jënd boo xam ne mënta ñàkk aajo la te nag al darura tuqaddaru bi qadariha yii bu boobaa mooy charte bu njëkk bi ñaareel nga am xam-xam boo xam ne tadfa'u biha shubuhat danga ko mën a delloo seeni lënt-lënt benn ci charte yooyu ida taxallaf laa yajuuzu safar ila tilka albilad wala al iqamatu min bayna zahraniin du dagana ñetteelu charte bi mooy nga am lu mu bon bon diine ak jikko yoo xam ne dañ ca mën a ñagee ash-shahawaat ndax lii am na ci ndaw yooyu di jëm jàngaluñu leen diine xamuñu pas-pas ñi ngi wàcc sëriñ xamuñu ñi ngi bokkaale seen borom ñi ngi tàbbi ci bidaa amaana du ñu julli amaana seen jikko sax moo gën a yées ak la wax ci lu bëree bëri kooku bu demee fu mel noonu loolu moo ko fay dal bu ñu wax mukk nag ne diw dem na fa yàlla jubale ko mu ñëw am njub hadihi xaalaat al istifnaiya mooy mbir yi nga xam ne ay maanaam ay benn mbir loolu laa yakunu xukm al aam laa yubna alayhi al xukm al aam atte bi buñ koy atte dañ koy atte ci cadre général li gënoon ni noonu mooy kafa dem jëlee mbonte donte yóbbaale na diine nit gisi ak safaan moo ëpp wala ku fa demee ak safaan nit gisi ak diine la shakka bu njëkk bi moo ëpp ndaxte islam du waxantu ndax mi ngi bàyyee ko min ladun hakimin alim kon ñu ñaan borom bi tabaraka wa taala yàlla dëppale ñu dimbali islam ak julit ñi yàlla musal ñu ci noonu yéeféer yi ak seeni pexe loolu lu yomb yàlla ñu ko yàlla defal